nii la demee jàppale naa ko nag ci côté bi yépp jënd naa ay njaayam may naa ko xaalis comme ni ma ko defee ak maam Njaay rek ñii samay sœur lan képp ku say jaay am naa droit dugg dimbali la jox la sama xaalis ne la am mayal say client am jaayal diw am jaayal diw defal naa ko ku ne loolu du dara dimbali nit jàppale ko waaye man tamit ci dëgg lay dox dëgg de lay dox waaw dëgg daal lay dox dëgg rek dëgg ku nekkul ci dëgg bu fekkoon moom xanaa xamoo li la Sénégalais yi wax démb keroog dëgg la mais man maa ko bàyyi si biir parce que man cas bi yow xam nga man yàgguma duma la seetaan lu bëri daggati vidéo yi rek laay gis yow dama yaakaar ne saa yoo génnee wax rek maam dafa am lu mu wax ndeke yow maam bu waxul sa tur sax yow boo génnee leneen ngay wax maa ngi doog a comprendre li tax Sénégalais yi yow saa yu ni yéegee rek di dal sa kaw xam nga man game bi damaa comprendre bu baax parce que man damaa yaakaar ne saa yoo génnee wax rek Mame Ndiaye Savon dafa génn wax wala am lu mu gaaral yow nga génn tontu waxaat leneen mais yow saa yu Mame Ndiaye ne lii maanaam lii duma ko tudd nag maa ngi sama yoon nangam te xam na kat xolu ki ñaan nangam yàlla rek kay mayee ju nangam yem ci loolu yow boo génnee ndeke yow dopp yow bi ngay wax na muy jaayee savon yeeg place ba ñaata nit dafa manqué jour ba ngeen doon tëgg sabarak fa mu doon liggéeyee ca kii yeeg yow ndeke yow da ngay maanaam nii ngay def yow comprendre man comprendre mu woon gém bi quoi tey laa ko seetaan Oulita nit ku baax du tooñ baaxul du ma faral kuy tooñ Soko noo es rek may woo naa ko jël Soko yow yaa ma bett Adamo Soko du ma faral kuy tooñ waxoon naa la ko de du ma faral kuy tooñ Soko wax nañ léegi appel man ak yow dul xuloo ndax sama xarit nga lu moom xuloo moom dul ko def mais waaw bu ñu xuloo mais dooma xat nga non mais yow lu ma la wax ci appel bi léegi yow ba may wax ci appel pourtant wuy ma yow sànq ba may wax ci appel da nga maa nangul ne ma yaa wax dëgg tey nga ne ma waxoo dëgg wuy ma lu tax doo déglu waaw da ngay yuuxu acca lu tax doo déglu maa lay déglu déglul nee na tàcc déglu ma demal yow gorewuloo parce que li tax gorewuloo mooy da nga ñëw taxaw défendre Wolita waaw barke dafa nekkoon ci dëgg non déglul rek yow koo dogal tubay tay ngemba waaw non ça dépend rek waxoon naa ko de luñ lay jëwee non defal naa ko la may expliqué la man li ngay def nii man jaaxaluma Wolita la jaaxal non man nan wuy ma Soko man nan ma jëwee lu ne ku nekkul ci yoon dama ko koy wax man ci dëgg laay dox dugguma ci ay naa fekk ak taat wu rëy ku rafet nekkoo ci dëgg sama yoon newul ci ku rafet ak borom taat wu rëy na mel ne Nicki Minaj li jëntiwuma ko man ñi may katt xooluñu Oulita mi yow yaa ko tal ba koy def profil mi ngi nii moom nga def pour katt ko moo tax nga ngay nekk fii waaw kattal sa nday nekk nit te nga wax waxu nit Oulita mi yaa ko mujjee katt waxal yow laay déglu jël ma ci live bi waaw nga wax waxu nit baax na nga may rayek nangam man damaa tal ñii man kii sama gel yi bu nu dayee sax day wi ni muy ler xetee rek xajul ci moom waxuma la ak moom yaa ko tal de ba koy waaj a katt ba man dëgg rek tey moom bu leen neexee ngeen bind yaayu sëñ Fallou amati na ndam parce que man li tax ngeen di bind yaayu sëñ Fallou amati na ndam ci Range Rover wuy ma maam nag fenn rek la juumee faa ma wax ko loolu mu nangu ko mooy Range Rover bi ay waay man ñoom Mama Vulgaire ak ñoom Sall Mbaye ku leen yuuxuloo kan moo leen yuuxuloo maam nee na dafa ñëw di jënd di waxaale jubóobu la waa jëndagul nee na ñoom ñëpp ñu yuuxoo ay waay yaayu sëñ Fallou amati na ndam ay waay Range Rover bu bees teq maa ci njëkk a dugg laay la preuve au lapi kan moo leen yuuxuloo naa la jël Soko ci live bi kan moo yuuxuloo Mama Vulgaire Sall Mbaye ku la yuuxuloo tëj leen seen giñam gi yaayu sëñ Fallou fo jamono jooju amul ndam yaayu sëñ Fallou dëgër fit ba dee moom it dem ci plateau yi naan maa ko jënd Dubaay laa ko jële foofu moom dafa juum torop ku leen yuuxuloo
ngi doog a am ndam yaayu sëñ Fallou bu leen neexee ngeen bind ko nag léegi ci commentaire yi ke yaayu sëñ Fallou am na ndam jamonoy ren ji amul woon ndam yaayu sëñ Fallou gàcce la amoon tey nag yaayu sëñ Fallou am na ndam soko naa la jël waaw Adamo bisimilah léegi wéy ma waaw da nga wax ba doyal doog ma jël gis nga tey li la merloo ci Olita tey loolu nga def tey te loolu mooy yoon xam luy yoon nit booy live sa live da nga war a wax li nga xamante ni moom nga jóg pour wax ko soo ko waxee ba pare nag nga doog a dugal say invité ñoom ñu participer te tey Olita loolu la def yaa ngi dégg ñi ngay def nii yëpp waroo ko def non déglu ma fii non déglu rek maa la jiitu waaw d'accord bëggoon naa fekk d'accord naa léegi déglu nan waxante dëgg rek léegi déglu téléphone d'accord naa yaa ma woo téléphone déglu waa léegi doo déglu da nga ma koo nangul sott ndayu kii moo bëri wax waaw non non doo déglu nag ci appel bi ne ma yow li dëgg la nangulu ma la saram ndeem da ngay duul man doo duul ba dugal ma li la dal man dalu ma Adamo dafoo dina jàpp la li la dal dalu ma man su ma woowee wow naa su ma tooyee benn yoon lay wow ciment laa du ma wax ci kaw di wax ci suuf yaa ngi may dégg xaaral ma wala waaw tegal man yow am raison dama ci ànd ak yow yow amul raison duma ci ànd ak yow mu déglul doome xaram nga rek Olita loolu ko dara Mame Ndiaye Savon bu la tuddee yaa ngi dégg génnal nga tudd ko nga répondre bu la tudd waaye jàmmoor mais bul taxaw ci live nga ne Mame Ndiaye même bu ma tuddul sax keneen ku mu tudd wala mu gaaru waale jaaykatu safoo yi comme ci tuddati na ñëw ci man ma taalal ko live lii la wax waaw loolu da koy jéem a xamal ni ko rek xam naa yow ragaluma la kon bàyyi ma. waaw mais loolu waru koo wax mal communication la parce que maam nit ki bu la bàyyee da nga koo war a bàyyi ba pare soko muy ma daji suba dafa wax Demba Molo muy saaga. waaw defal naa ko Demba Molo waxuma ñooñu waxuma seen i wax. waxuma ñooñu seen i wax dama ne la. déglu waxuma la ay Demba Molo. li may wax déglul ci suuf dafa war a bàyyi ñàkk faydam gi mu nekkee bu mu. yow yaay doomeram yaa gëmul dara. déglul yow noo mën a taxawee di laay fal Olita di ko xas. képp ku ñëwati. déglul nit ñi di déglu Mame Ndiaye Savon jënd na avion. wala jënd na Range Rover. wala day bañ ngeen déglu audio bi moo tax mu wàccee ko. loolu moom du ci wax. bu ko lijjanteeti waaw kay. problème bi mooy xam nga problème bi nekk. ci Mame Ndiaye la nekk Mame Ndiaye mooy bind otoom. dégg nga di gaaruwaale. dama koy woo appel mu nangul ma ne ma maa am dëgg bu yéegee di ko weddi lii moo tax may enregistré nit ñi yéen a ngi wax Adamo enregistrement yi muy def baaxul ak a baax tey jii weddi woon na ne mu sa wax loolu lii moo tax may téye affaire yi Adamo man damaa préparé sama démb tey doog a ñëw maanaam xam nga lan la ñii li ñuy def ci internet bi maa leen ci jiitu foofu ñii li lii sama liggéey la lii sama liggéey la lii man lu waay di def ci internet bi maa la ci jiitu maa leen dàq xeex maa leen gën a xam ni ni xeexee maa gën a xam ni ni préparé nit man duma nit lii sama liggéey la ku ko bàyyi woon ci kaw mu ne bul ma dugal ci yooyu musuma laa wax loolu daf ma ko nangul ne ma yaa nekk ci dëgg yow yaa am raison yow Adamo yaa ne ci dëgg kon kay nangul ma dëgg gi nangul ma dëgg gi lii moo tax may enregistré nit ñi mais du dara ñenn ci nit ñi nag du ñëpp laa koy def nii la demee léegi nag dinaa la jëlaat waaw am ji wuyu ma boo nitu dara gis nga li nga teg ci suuf tegaat ko te bul ma wàccee yaa ngi dégg làmmiñ du lekk moroom ba te ñorul Adamo soppil sa jikko ji titi wax na la ko yow bàyyi nga dugal koy mais jikkoy naa fekk jikkoy tooma xaraam ji mu ngi ci yow ba léegi déglu ma expliqué mais yow bo waa léegi wàccee waat ma nga wax ba doyal boo paree nga dugal ma ta noppi non man kay dama lay bàyyi waaw yow déglu ma fii Sénégalais yi dofuñu man mii di wax ak yow man maa la gën a intelligent man saa booy wax ak man li ma ñeme wéet ak Olita di waxtaan ak moom ñemewuma ko ci yow déggoo ma li ma la wax
mësuma la wóolu jox la confiance man saa bu may wax ak yow damay xam li may wax ak yow parce que da ngay enregistré. dama ne yaa ngi dégg léegi tegal ba xam Wulita dina dégg lu ñaaw da nga bëgg Wulita jaxase ak moom parce que xamoon naa ne bu ma la jëlee déglu ma waa tegaat ko tegaat ko da ngay duwul doomu xaram nga naa ko yow li am nga bëgg a nit xamoon naa ne bu ma yow la fu mu toll jëlee nii ne mosoo wax fu mu toll nii fu mu toll nii Mame Ndiaye Savon dafa bàyyi sa dikku la fal nday loolu moo la metti nga bëgg a jël lépp bëgg ko yàq déedéet man du ma faral koy tooñ dëgg bëgg rek ko yàq Wulita non dëgg rek yaa ngi dégg lu mu la dëgg bi xam nga kañ nga wax dëgg léegi doo noppi léegi lan moo tax ma bëggoo kat sa ngay noppi waaw doo noppi maa ko bëgg Wulita moo ma nopp da nga koo doxaan ba sonn nobu la ngay kat sa nday di koy yàqal doomu xaraam Wulita naa ko doxaan yow démb suñu appel bi lan nga doon wax ci appel bi li enregistré nga ko wuy ma enregistré nga ko wala bu ma envoyé message bala yow nga nopp Wulita nobbu la ngay ubbi sa dëjëw nday naan da ngay geer Wulita boo geeree Wulita dinaa dëgg sa nday nga xam yow yaay kan yow duma la saaga dangaa luppee duma lay saaga ku jaar ci gaal yi bokk ak jën yi voyage ak jinne yi gis si ndax yu dee yi bat bëtër yu fanaan yi lekk katu nit ñi janax yu fanaan yi kaña yu dee yi jën yu nëbbi ñëw ba fii ñu raxas la dindi sa caleçon ak sa yére yi nga soloon sang la dagg say raste wat la defar la ba nga jekk ku jaar ci avion bi yàlla teral ko mu ñëw Europe fekk fi famille bi yëpp am ay kayit yu légal ci famille bi yëpp damaa mën a bokk ak yow waaye soo ko bu ma yeb waaye yow ngay dof dangaa wér léegi nag sénégalais yi léegi nag sénégalais yi man dëgg rek lay àtte man dama tourner le dos Wulita dama retourner ma veste li ko waral mooy Wulita dama seetaan laay fam muy wax Mame Ndiaye Savon lu ñaaw loo xamante si nii bokkul woon ci kaa bi te musuma dégg Mame Ndiaye Savon wax ko loolu wala ci laay fi mujj yi mu def dégg ko léegi nag ma xam ne kii moom day tooñ man dama comprendre woon première ba dama foog ne comme tey jii bu Mame Ndiaye Savon génnee daan ne maanaam Wulita maanaam du ma wax ay waxam ñi may jéemal sama liggéey laay nekk comme genre gaar waale yooyu ndaw yooyu comme man du ma tontu ay commentaire ak yooyu moom bu génnee day def lu ndaw comme li Mame Ndiaye def saa mu xaw a kii nii affaire yi neex ndeke moom lu garaaw lay wax kii day lu rëy lay jël day ci bulu nga de waaw loolu tooñ la nii la affaire bi demee loolu laa seetlu tey laa ko seetlu loolu tooñ la bëgguma kuy tooñ man ba mu nekk luy ci yoon wax naa ko waaw ba mu nekkee ci yoon moom yi ma wax ko nii lay doxee ku may bàyyi nag ma bàyyi ci dëgg ku may jàpp nag ma jàpp ci dëgg rek dëgg lay àtte dëgg ma neex dëgg lay àtte waaw bu ma kenn ma dangaa naa féq déedéet du ma naa féq de dëgg lay àtte parce que du ma ànd ak kuy tooñ Wulita dangaa ñàkk fayda ñàkk fulla gis ndax yow boo amoon classe am fayda si sa bopp dëgër barki Serigne Babacar Sy buñ la woowee ne la Mame Ndiaye Savon yaay am tawfeex Wulita ngi nii di seetaan Cheikh Baye Fall maa ngi lay jël voilà mooy comme li ma la waxoon rek xam nga sànq si sa biiri wax nga ko sa biiri wax nee nga yow yëgoon li xew xamu woon lan moo xew non yëg naa ne xew non defal nank waxuma la yëguma ne xew de déglul bu baax dama yow sama xarit nga bëgguma ñuy réeroo yëg naa li xew dama dul seetaan lu bari ci seeni live dagg di lay seetaan dama jàppoon ne Mame Ndiaye Savon bu ñëwee wax ci benn maanaam Wulita ci benn boobu la yem mais Wulita day wax leneen loo xam ne bokkul ca débat ba te leneen loo xam ne nii Mame Ndiaye musu ko wax loolu moo tax nag ma ne kii lii tax xam naa ñu naan ko ne parce que lii rafetul loolu moom lu ñaaw la nii la demee doxalal maa ngi lay déglu. waaw du lii ngay expliquer nii. man ci loolu laa nekkoon di wax. bi mu may fekk may live xëy na peut-être moom moo la woo téléphone sax ne la Fernando mi ngi live di wax ci man. parce que boo xoolee tey jii nii Mame Ndiaye Savon ni muy jaayee ñëpp xam nañ ko Sénégal ñëpp xam nañ ko ni muy jaayee mooy day taxaw di waxtaan di kaf di ree di waxaale ñi nga xam ne ñoom lay concurrenceal te concurrence noonu lay demee du ci jaay xeesal yi rek wala jaay ñoom Mame Ndiaye Savon ñooñu am na ñeneen ñoo xam ne noonu la ñuy concurrencer
mais Olita moom bu mu jël lépp rek ne moom la Mame Ndiaye di waxal Mame Ndiaye waxut ak moom Mame Ndiaye day live di neexal di fecc di kaf di ree même bu fekkul sax Mame Ndiaye jaayul sax li muy def neex na askan bi mais moom rek moom mooy taxaw moom di victimiser chaque jour à chaque fois. na muy jaayee keroog li ma wax sama victimiser bi la war a bàyyi. non man moom góorgóorlu liggéey yàlla suñ borom mën na koo teral mu am lu raw. li Mame Ndiaye am loolu lépp pas que mu nekk ci askan bi di victimiser wu. gis nga nit da ngeen koy wax dëgg. Fernando moom mooy loolu mooy dëgg gi. yéen ñëpp da ngeen koo war a woo téléphone. ngeen wax ko dëgg. Fernando na dem jaayam comme Mame Ndiaye tuddul turam waxut ak moom. waaw loolu wax bu bàyyi Mame Ndiaye Savon. Fernando man d'accord naa bu ko Mame Ndiaye safee tuddee wax ko lu mu ko war ta wax mu génn wax ko mais bu fekkee Mame Ndiaye tudd ko Mame Ndiaye lijjantiwu ko waxul ci moom Olita ba mu live naan da koy wax lu ñaaw wala muy wax yenn yi tooñ la te man du ma ànd ak kuy tooñ beneen bi ci tegu mooy tey dafa toog ci live fam Cheikh mi di dégg Sénégalais yi di dégg li ma gën a merloo ba tax ma def live bii loolu kese la Sénégalais yi muy lan Olita daf ne Mame Ndiaye Savon même bu ma bàyyiwee du ma ko bàyyi tant que bàyyiwul jaaykatu savon yépp jaaykatu abaya yépp képp ku mu gaaru waaleeti na ñëw ci man ma jël defal ko live ma wax leen ni mu ko waxee pour ngeen xam ko. léegi Adamo déglu Savon may ma ñëw Cheikh Mame Ndiaye Savon même bu ma bàyyee sax du ma ko bàyyi na bàyyi jaaykatu savon yeeg abaya yeeg jaaykatu silib yi képp ku fi kiyati la waxati gaaruwaale ñëwal ci man nga wax ma ko man ma laayifal ko ndax man ñi nekk sama ginnaaw nangam nan nga yow boo dee live da ngay lux ma nekku lekk ko yu gileem yow maanaam yow boo dee live da ngay ragal tappet nga bari saay sax maa ngi wax ci gil da ngay bi ne nagu dañ ne nii ci caméra bi yow nga xam ne sa silib tey jii boo sa woon sa silib bi mënoo koo fóot bu mu weexaat bu mu bëreew may ma ñëw Fernando mais da ngay déglu nit ñi di wax Adamo yow da ngay déglu boo invité nit ñi dañuy bàyyi ñu wax mënoo di wax yow kese da ngay déglu nit ñi di wax da ngay déglu nit ñi wax mais yow kese yaay wax bala ñu wàcc moom bàyyi ko rek bul ko xas léegi Cheikh doxalal Fernando waaw voilà xam nga man depuis soobu la tey liggéeyu ma depuis soobu léegi maa ngi ci live yi live Demba Molo bi seetaan naa Mame Ndiaye Savon mu wax fi ay wax yi rafet ba sama yaram dafa dox barke Seydina Muhammad mosuma dégganteeg moom te duma défendre benn doomu aadama man damay wax te yàlla tax rek première defoon naa vidéo am ku ma bind na ma waxal soxo bu bàyyi Mame Ndiaye Savon lu ma ko tontu ma ne man du ma défendre doomu aadama lépp lu ma gis muy dëgg dama koy wax ragaluma wax kenn dëgg man dañ may fay chaque weer dañ may fay kenn fayuma fii du Mame Ndiaye Savon du Olita du kenn te seetaan naa live ak moom Demba Molo ba live bu jeex ba ni muy wàccee maa ngi koy déglu live Olita sama compte bu ndéw bi laa ko njëkk a seetaanee ba ci kanam ma dugg sama compte ba sama compte bii nii mais fenn la defee erreur fenn la defee juum Adamo yow tey boo doon liggéey fii Espagne man damay liggéey fii Espagne am ko ne fi may liggéey maa ngi fi fayeeku 2000 euros xam nga lu ma koy wax man li may fayeeku man doy na ma tey su fekkee diw dafa am oto yow ñu ne woon dina diw am na oto nee ko man loolu mu am wërsëgam la lii sama wërsëg allah kulli aali dinaa ko lekk Olita mu ngi nii du ma bàyyi fekk déggante ne ba dama ne ko si nga jaay man ngaa jaay waxul la neex mais boo tudd turu jàmbur boobu mu si jamonoy jàllaabe ma ne ko boo tudd turu jàmbur ku la nar a waxloo si nit bul wax si nit yow nekk ci li nga nekk te bu fekkee lu nit am rek nga wax ko day mel ni yow gëmoo sa bopp gis nga nit li nga war a lekk ci àdduna kenn mën la koo tere lekk def naa si ñaari vidéo li nga war a lekk kenn mën la koo tere lekk beneen bi si topp jàpp nga ne Adamo dafa ñëw pour toroxal la di nga dëgg Adamo doon na fi tax ay photo jigéen di leen toroxal yow ngay taxaw ci live Adamo di reetaan di tëb kon tey bu ñëwee di la wax dëgg nga war ngaa taxaw déglu ko déglu ko bu baax nga xam li wax parce que Adamo barke démb def na live am ay jigéen ñi yéeg mu leen di saaga di taf seen photo yaay te boobu yaa ngi ci live bi yaa ngi kontaan léegi tey buy taxaw di la wax dëgg da ngay nangu dëgg gi mu la wax gis nga dëgg donte dañ lay ree sax na nga wax dëgg ak ku man di doon donte dañ lay rey dañ la wax yow waroo wax moom lu mu am yow li nga am man heure boo yeewoo di nga gis koo xamante ni yow yaa ko tene di nga gis koo xamante ni moom moo la tene foofu moom li mu am wërsëgam la tey yow boo bëggee xeex ak Mame Ndiaye boo moytuwul yow yaay am defe te àdduna yëpp Mame Ndiaye ñu si ëpp Sénégal àdduna bi yëpp moom la ñu àndal moo tax mosuma gis ànd ak nit ki sax ànd ak moom ci dëgg ko gën man Mame Ndiaye waaw ci dëgg déglu ma da ngay déglu ba ma pare yow da ngay déglu ba ma pare déglu ba ma pare nit ñi ànduñoo ak moom ci naafiq dëgg lañ àndee ak moom yow ba nga jugee ci place am continuer sa jaay lii sa wërsëg moom la yàlla bind sa jëbi kenn mën la ko tere lekk du Mame Ndiaye Savon du Adamo du Soko du Fernando du kenn
li nga war a lekk si kese moom ngay lekk man su ma sañoon li ma lay conseil mosuma défendre kenn te tey ba léegi maa ngi si numéro mosuma am numéro Mame Ndiaye Savon man ay waa kër Mame Ndiaye Savon commentaire nañ ma amul luñ ma waxul defoon naa vidéo sama jigéen mu ne ma dindi vidéo bi ma dindi waat ko comprendre ko bu baax gëmal sa bopp nga nekk si li nga nekk nga liggéey sa liggéey waaye bul nekk si TikTok bi di ut ku la farle gis nga ku la mën di farle ëllëg moom mën naa taxaw tamit ne lii wala laa moytul bu baax àdduna boo si nekk da ngay moytu mel ni comme Cheikh di wax tuuti di jëf lu bëri nekk sa liggéey doyloo li nga am Adamo mi ñëwul woon pour toroxal la beneen bis topp gisoon naa mu def demande yàgg na si live bi def na demande lu yàgg jëloo ko maa ngi lay commenté naan ka jëlal Adamo lu yàgg balaa am na ku nekk sa boor mu naan naan jëlal Adamo mais boo bàyyoo ko xel yooyu yëpp maa ngi duru live bi te pourtant yow bu njëkk Adamo boo leen def live tak xam nga defal naa la vidéo di la tooñ naan Adamo yéegal Pawlish Mbaye Sokono stress te boobu yaa ngi doon doo def live di woo Adamo tey bu ñëwee rek def demande yow da nga ko war a jël comme bu njëkk ni ko jëlee nga jëlee ko noonu yaa ngi may dégg bu baax loolu boo ko defoon rek Adamo tamit xam naa tamit loolu xaw na laal li nga def demande tamit lu yàgg jërul la nooy waxee ne Mame Ndiaye bu ma bàyyee du ma ko jaaykatu diw yeeg ñeneen ñi sax comme ci tudd merci côté boobu tamit waaw dafa naag rek pare gu ma man kaset laa yor de côté boobu dafa juum gis nga jaaykatu diw yi yow waroo leen défendre parce que ñoom dañoo yor seen compte TikTok yor seen gémmiñ yor seen jaay di jaay boo demee ba leen défendre rek da ngaa bëgg a jël coow li xëppoo ko léegi soo bëggee jël coow li xëppoo ko yaa ngi ne am nañu nekk si ginnaaw dañoo am doole képp kuy ànd ak yow dëgg lay ànd ak yow bul ne dafa am ñu nekk sama ginnaaw dañoo am doole bul wax loolu gis nga jaaykat yi muy kii muy kee ku nekk am na compte TikTok man des fois nit damay def loo vidéo am ku ne ma Cheikh bul defal kenn vidéo ki lay def loo vidéo am na compte TikTok mën naa wax comme ni ngay waxee nga defal boppam vidéo bul jëlal benn jaaykat bul défendre benn jaaykat yow yamal si li nga yem ku la tuddul bu ko tudd bu ko taasu xanaa xamoo déggoo wax bi wax kuy wax ku noppee ka jaaxal nit man tey ku doon wax ci man damay noppi rek bàyyi la ci biir tey boo noppi woon yow commencement bi àdduna ñëpp la bëggoon barki Seydina Muhammad mais bi nga demee tamit ba dugg si ay wax ay tiisante jàllaabay woowuma la si jàllaabay nga tudd man la bàyyil jàllaabi jàmbur yi nga jaay sa jaay dëgg la wala dëgg bu la neexee nga jël ko mu wax man la bàyyil nga bu jaay sa jaay te nga bañ a tudd jàll tant que yaa ngi tudd turam rek yaa ngi tooñ te yàlla bëggul kul tooñ yaa may dégg bu baax Adamo ñëwul pour toroxal dafa ñëw pour waxal la rek te défendre na la ba sonn waaw du ma jël kenn mu koy wax dara waaw défendre na la ba sonn bul yaakaar dafa ñëw nag pour xeex la wala nangam wala lii ak laa dafa ñëwoon pour wax la dëgg gis nga nit bu lay jàppale bu lay wax dëgg da ngay taxaw tekk déglu li muy wax même boo ko nanguwul après boo toogee nga déglu xalaat li ma kii doon wax kat dëgg la li Mame Ndiaye am loolu bu ko lijjanti lu diw jaakari diw li ñuy jaay sa yoon nekku si yow sa bopp géral sa bopp bul gérer keneen géral sa bopp na la doy bul gérer keneen tey ji yow bu nit ñi ne la bu la nit woowee jël sa numéro ne la Adamo yow sa concurrence la mu ne la Adamo de oto bi nga xam ne moom la dugaloon day duul rek man mii maa ko jaay te jubóowul léegi Cheikh damaa bëgg yow nga dugg ci oto bi fexee gis oto bi pour filmer ko jël vidéo ñu yónnee ko sa ko pour ñu xam ne Mame Ndiaye Savon kat jëndul oto bi day fen yow loolu lan nga ko war a tontu lan mooy sama yoon ci oto bu mu jënd ak bu mu jëndul mais nga ñàkk fayda ba dee ba waa ji ñëw ci yow sa waxati dëgg rek moom dafa xaw a manqué conseil de billaahi man de lenn rek laa doon gis si moom wax dëgg fa yàlla mu koy naqari comme jigéen ñi ko doon commentaire ak vélo man vélo ñu koy commentaire vélo lu waral vélo bi vélo yooyu ñu koy commentaire rek ak yooyu noonu moom soo xaw a naqari quoi vélo bi lu taxaw ma luy vélo lu mu vélo woo yaa ngi may dégg ba ak saaga yi moo duggoon ci laay fam daan na ko yàlla na la yàlla may vélo yàlla ko moom la ñuy wax waxu vélo bi fii yàlla mooy maye waaw xoolal yàlla mooy maye gis nga ba ko Mame Ndiaye dàqee li taxoon ba faraloon ko mooy Mame Ndiaye dafa def live def yëfu lekk naan lekk ak ay naan te Mame Ndiaye sama xarit la aji faale ngi ni après dina wax 2008 laa xam ñaay Mame Ndiaye Savon 2008 tey laay fan na tey Sénégal yëpp yaakaar ne Mame Ndiaye day wax ci man lu ñaaw lu mu wax nee na Adama dama koo xam ne wax ci moom lu garaaw la wax foofu 2008 foofu yoo sax da nga faa war a rus lu garaaw la wax foofu rus nga fa de bu doon faral rus nga de war a faral mais dëgg laa doon billaay wallaay man mi damaa rus bi mu waxee loolu damaa rus Mame Ndiaye mu nekk ci dëgg gisuma ko woon mu nekk ci dëgg de mais tey damaa seetaan ulita Mame Ndiaye Savon def live
mu ne Oulita ñëw dafa di baalu ci la ma woowee carte téléphone dugal Soko no stress Soko nag moom moo ne ko génnal nga tontu Mame Ndiaye ma ne ko Soko bu dee tontu Mame Ndiaye mën na dem mu tàllaay fa xamal Sénégal yi ne baalawul àq ñëw fa point mu coupé ba ma ko gisee muy tarar yi nag Mame Ndiaye maa ko daan jox jus maa ko daan lebal ña fa nekk ma naan kii xanaa wérul jël ma xam na dama war a wax bu baax moo tax jëlu ma de gis na ma yow Cheikh ku may jaawale sama compte yi kan moo may gis te doo ma xam ne gis na ma de dafa xam la ma ko war a wax Soko ko arrangé ndax Soko day dóor ci Mame Ndiaye man déedéet man dëgg rek laay wax du ma wax koo xamante ni day tooñ du ma ànd ak moom nii la kaa bi demee man du ma ànd ak kuy tooñ bëgguma loolu 2008 laa xam Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon sénégalais yéen ñiy seetaan Fanta Mbuub bi ma jotee loolu sama doomu bàjjan la sama deret Fanta Mbuub dëkk naa ak moom 2 ans ma ak Aji Fall bii ñoo bokkoon benn kër état su ma jalee ñëpp a ko xam yaa ngi dégg ñoo 2008 laa xam Mame Ndiaye Savon bu ma daan génnee ci groupe Mame Ndiaye Savon moo ma daan dugalaat ci groupe bi 2008 laa ko xam bu faral di am moom laa doon faral wala boobu bu xuloo kii bu xuloo moom na tey waxaat na lu rafet tey live dem mu